Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. may na ko moom première dame ñu àgg. première dame macha allah première dame kontaan nañu première dame kontaan nañu première dame première dame première dame kontaan nañu première dame première dame première dame yi noonu macha allah noonu jëm ci barabu Soxna Jaara ci barabu Soxna Jaara mën nga am lu ne ndax sa xol bu rafet première dame yi noonu première dame yi noonu génn ci barab bi ak Soxna Baal Muntaxa première dame ak Soxna Baal Muntaxa ak délégation ci barab Soxna Baal moom Serigne Soñ tey ji ci àllarba ji suba la màggal Porokhane génn na ci barab bi ànd ak première dame barkàlla macha allah li nga fi ñaan lépp yàlla na ko yàlla nangu li nga fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu yàlla nga lal ak jàmm laal ak jàmm barke Serigne Soñ bu sa baay yàlla na say naal ak man soxna si yàlla na say naal ak yàlla na fi yàlla bàyyi yàlla nga ànd ak si mu doxaa liggéey bi ni ko bëgg barke Cheikh Tidiane Dieye ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ne tey jii moo teew fii teewaay bu rafet waaye ne la ca gën a neex soxna si mooy bi mu ñëwee mu ànd ak Serigne Thierno Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha Binta Amar ne moo tax bi mu ñëwee soxna si bekki lool ndax moom sëñ Thierno yàgg na ko wax seen diggante ñoom ñii yàgg na ko wax ne ko dénk naa la Cheikh Tidiane. ne sëñ Thierno yàgg na ko wax ne ko dénk naa la Cheikh Tidiane dama bëgg nga ñaanalal ma ko sama wóllare la sama xarit la danaa ko fi andi ne loolu sëñ sama wóllare la sama xarit la danaa ko fi andi ne loolu sëñ Thierno yàgg na ko wax soxna Bali soxna seet yàkkamti woon gis la ndax li ko sëñ Thierno dénk ndax moom mooy sëñ Thierno mooy léppam kon lépp lu ko sëñ Thierno dénk da koy téye bu baax a jeex takk ci soxna Jaara Soxna Jaara bàyyiwul ci kenn léppam moom la moom. soxna Jaara moom léppam moom la soxna si dafa jël lépp. soxna si daa jël lépp cëroo soxna Jaara waaye ñëpp nangul nañ ko. waaye ñëpp nangul nañ ko moo tax ku ko fekk Porokhane. moo tax ku ko fekk Porokhane dana la xool beneen bët bu bokkul ak feneen foo ko fekk ndax fii ñëw fi yombul. ñëw fi yombul ku fi ñëw ku ne. ku fi ñëw ku nekk faaw nga jànkonteeg coono. faaw nga jànkonteeg ay coona yu metti ndax barab bi la moo tax soxna Bali képp ku ko fekk Porokhane. képp ku ko fekk Porokhane ambal na la aw yiw woo xam ne ci xolam rek la ko tibbee ne waaye li mu soxla ci Touba nee na Cheikh Mountakha da ko ne dama bëgg ndoxum Lac de Guiers ñëw foofu ci Touba ñu defaraat réseau bi ba nga xam ne Touba day am ndox ba mu tëj nga xam ne ndox dootu ko ñàkk mukk nee na bi ko Cheikh Mountakha ñaanalee nee na ay semaine lañ ci teg nee na moom monsieur le ministre mu def ci ay jéego yoo xam ne nit ñi foogoon nañu sax loolu mënta am ci ayat
nee na ñu def ko ci semaine nee na loolu nag am na ñoo ngi ciy sant yàlla nee na moo tax bi ñu ñëwee tey Cheikh Mamadou Mountakha fàttali nañ ko ko di sàkkuwaat Cheikh Mamadou Mountakha ñaan nee na bu ñu jógee nag Cheikh Mamadou Mountakha ñu ñëw nag seet si soxna su tedd si soxna Bali Mountakha ngir ñu ziar ko ngir ñaanal ko nee na soxna Bali yéen bi nga yéen yëwit fii ci kër gi su baax Seydou Cheikh Modou Makhtar di ñaan yàlla mu yokk ay leeram nee na tey jii daa am mbégte daa am ñaar ñoo xam ne ñii da leen a sopp lool muy Cheikh Souhaïbou Mbacké baayam waaw góor Cheikh Mamadou Mountakha gi nga xam ne moom la yaakaar nee na du wax lu ma gëmul de nee na Aliou nee na yàlla bindee na ko noo xam ne moom soxna Bali mii xam naa moom xamul sax moom li mu nar a nekk. moom xamul sax moom li mu nar a nekk. sëñ Souhaïbou alquran. nee na Cheikh Souhaïbou Mbacké alquran. sëñ Mountakha alquran. Cheikh Mountakha alquran. yow kenn mënu laa tere dem. ah soxna Bali Mountakha alquran kenn mënu laa tere dem yow. te it kenn mënu laa tere gudd fan. kenn mënu laa tere guddi fan. ndax am na yoo xam ne nii bu la neexoon. ndax am na yoo xam ne bu la neexoon. ay or ngay takk. ay or ngay takk. di def noo xam ne comme jigéen ñi Sénégal di def noo xam ne comme. ak say doomi bopp saa booy soññi na nga naan sëñ Mountakha nee na nanu nangam sëñ Mountakha nee na sëriñ bi li ko boromam jar jarul ko kenn sëñ Mountakha nee na sëñ bi ñëwul kenn ci boromam bëgg gi nga bëgg sëñ Mountakha nag ba yemale woo ko ak dara yeesal sa pas-pas ci moom ndax nii nga def wan ko ni ko kat dañ lay tudd di tudd sëriñ bi maay sa mag maay sa kilifa sunu ñaari bàyyi bokk bàyyi waaye li tax ma def nii mooy sëriñ bi lañ lay xoolee loolu yi nag nee na moom it takkaat na la xasaayam fedduwaat pas-pasam ak léppam jaayantewaat ko ci sëñ Touba te di la ko seereel di la xamal ni moom ab taalibe képp la ci sa kanam muy seen jaami maam bu koy liggéeyal nekkal soxna jaara fii ci Porokhane nee na nag moom yàlla daa dogal moom soxna Bali bëgg gim la bëgg da koo teg ci sa pas-pas ak sa murite nee na ma sëñ Murtala mu sëñ Fallu daa bëgg sëñ Touba murite lool la koy firnde mooy lépp lu sëñ bi ne nii la rek yow ànd nga ci watar ko lixtiraat mut laxaan wala Ousmane Sonko nee na am na kàddu yi sëñ Fallou waxoon bu yàgg sëñ Fallou daa waxoon soo bëggee yilif mbooloo da ngay jéggale di jëllale tey dimbale nee na foo dem mbooloo mi dana la wër waaye boo dul jéggale doo jëllale doo dimbale nee na doo gis kenn nee na nit ñi dañ lay daw de kon nag nee na ñoo ngi ñaanal son excellence le président Bassirou Diomaye Faye mu am ndam te nee na mu yërëm peuple bi nee na ñun ñëpp daal nañu am jàmm ndax ñoo bokk réew mi kenn mënu koo séddoo nee na ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba jàmm sax fi Sénégal gi ak Afrique ak Europe fépp rek ci barkeb sëriñam Cheikh Mamadou Mountakha barkeb soxna su tedd si soxna Bali Mountakha nee na daal moo ngi jéggalu kàddu yi nee na daa mënut a wax rek. jërëjëf Sidi Ahmed jóge na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak si waat fii ko soxna Bali dalal macha allah maam Alpha ma yoro maam yi soxna Mominatou Kébé jërëjëf ndeysaan Aziz waaw waaw maam Alpha waaw dëgg la xaritam yi noonu macha allah. ngay sëñ bi suñu feeñaloon coono ci seen kanam dana am lu mu jur waaye ne doo gis coono ci kanamu kenn ba sax su wóor ne li mu wóor na la ñuy def mbégte lañ koy def te ne ak xol bu tàllik ana Medoune Fall mi ngi nii Medoune moom ci kaw daanaka ne Medoune ci kaw moom moo ñu digéré loolu nee na Medoune moo ñu digéré loolu bi ñu reeree ba noppi dëgg la de moom ak yow moom macha allah ah waaw te reetaan thérapie la dëgg la dëgg la dëgg la reetaan day faj ah dëgg la dëgg la ah waaw soxna si man de kii ni ñu koy waxee ci sax italien bi ñu tudd waay Versace Versace ma ni ko man parfum laa ci xamoon ma ni ko parfum laa ci xamoon ay accessoire
ak ay montre ay cravate ay chemise waaye Bessélu Versace. waaye Bessélu Versace maa ngi koy soog a gis. ne maa ngi koy soog a gis ma ñëw fekk fi Chanel. ne ma ñëw fekk fi Chanel ma ni soxna si yaram ñu tàng na de. yooyu yëpp nag. ne yooyu yëpp nag mu def ci itteem. ci bu rëy rëy soo tegee rek. soo tegee rek mu jàll ñun ñi daal. ne mbuum mi daal man dama ni mbedul tibbal ma ñaari kudd rek. dama ni mbarun tibbal ma ñaari kudd mu yëkkati soos bi. mu yëkkati sos bi ma ni ko meew laa koy boole. ma ne ko meew laa koy boole ma boole ko meew mi. ma boole ko meew mi cere ji neex lool. cere ji neex loolu macha allah. macha allah laalo ji macha allah. ne laalo ji macha allah ah noonu la demee de. ne noonu la demee de maay wax nag waaye ñëpp foofu lañ jaar. maay wax waa ñaar foofu la jaar même sëñ bi sax. ne même sëñ bi sax loolu crédité lay nekk waaye mujj gi mu ne dañ ma may ci moom ñu tuuti ah ma ñu duñ tibbal kële doon. nga fa ko sos. ne ñu tibbal kala doon defal ko sos ma xool soos bi. ne ma xool sos bi muy melax. muy melax ma ñu ledul. ma ne melul defal ma tuuti soos. defal ma tuuti sos ma mos. ne ma mos dolliwaat ma cere. ni ko dolliwaat ma tere moom ba léegi. ah Allah li ci des nag mooy wàllu bernde yi. ne bi ci des nag mooy wàllu bernde yi ceebu yàpp bu weex bi. ne ceebu yàpp bu weex bi waxoon naa ko fi soxna Bali. ne waxoon naa fi soxna Bali Amat ni ko xanaa laser lañ ko toog. ni ko laseer xanaa lañ ko toggee ceebu naar macha ñàkk na jël-jël lool. ne ñàkk na jël-jël. ñàkk na jal-jal moom daal daanaka dóor da ngay lekk ba sonn rek. waaye moom day da ngay lekk ba sonn rek ceebu naar da ngay mujj di mat rek. ne da ngay mujj di mëq rek fa tabaarakallah waaye bi mbuum mi ñëwee. waaye nee na bi mbuum mi. mbuum mi ñëwee cere mbuum bi ñu leen waa ci suppu kànja la wala. ma ne suppu kànja la wala lan cere mbuum bi naaru gànnaar ba. dégg naa naaru gànnaar ba ñu ko ni ñamu Sénégal bu la ci gën a. dan ni ko ñamu Sénégal bu la gënal mu ni ñu ne ko xam nga dëxin. ñu ni ko xam nga dëxiñ mu ni mbëpp. mu ni mbëpp léegi naar bi xam na ko. nee ndekete naar bi xam na ko ñu ne ko ñam yi bu la ci gën a. ñu ni ko ñam yi bu la gënal mu ne suppu kànja. mu ni suppu kànja mu ne ko lu tax. ñu ni ko lu tax mu ne lu tibb rëy rëy. mu ni ci moom la nga xam ci moom ci lu baax lépp. ci lu baax lépp gannaaw ba suppu kastaloo. gannaaw ko suppu kastaloo yow la. nee yaa ko catu yow la kon boobu nee kon bokk nit ñi fi tey ñëpp xam nañ ko. ñun ñi fi teew ñëpp xam nañ ko waaye wax gi. waaye wax gi yàlla ko yàlla soppi muy ñaan. yàlla na ko yàlla soppi muy ñaan mu fekk fanam. mu fekk ay fanam may ko wér. may ko wér yokk suturaam. yokk fu suturaam defal ko bëgg-bëgg. defal ko bëgg-bëggam yépp mu raw nam ko bëgg. lu raw nam ko bëgg yàlla mën na ko. ne yàlla mën na ko sañ na ko. sañ na ko am na ko. am na ko yàlla na ko yàlla def. yàlla na ko yàlla def di sant mbokk yu suñu jigéen yu baax yi. nee di sant mbokk sunu mbokk yi di mbokkam yu baax yi toog muy jigéen ñu baax ñi ak góor ñi ñoom sëñ Cheikh. ñoom sëñ Cheikh ñun ñëpp. ne yéen ñëpp yàlla ba mu ne Muhammadu Rasulullah. yàlla ba mu ne Muhammad Rasulullah daf caa teg. daf caa teg walladina maahu. wala siina maahoo benn loxo du tàcc. benn loxo du tàccu yéen a ngi koy jàppale. yéen a ngi koy jàppale ci biir ak ci biti. ak ci biti du ngeen ko rëcc mukk. du ngeen ko rëccu ñu ndokkee soxna Baali bu baax di ko bégg fu ñu toll. ne di bàyyi bégg soxna Baali fu ñu toll doonte gëj a gise mën na am. ne doonte gëj a gisee mën na am waaye sama yaay daan na wax ni. waaye sama yaay daana wax ni nekk ci xef yi. nekk ci xef yi nekk ci xol yi. ne nekk ci xol yee ko gën xolu kenn ku nekk ci ñun. ne xolu kenn ku nekk ci ñun ñu ngi ci biir. ne mi ngi ci biir fii ñu jógee ca Tiwaawan. fee nu jógee ca Tiwaawan dañuy toog di ko jëw. dañu toog di ko jëw di ko ñaanal. di ko ñaanal di wax mbaaxam. di wax mbaaxam ak yëgam doomu aadama. ak yëgam doomu aadama ak tabam. ak tabam ak wàcce boppam. ak wàcce boppam ak def lu baaxam. ak def lu baaxam ak néewi waxam. ak néewi waxam su ma bëggee wax lépp. su ma bëggee wax lépp cat lay doon. cat lay doon dégg naa sëñ Babacar Si daan na wax ni. dégg naa sëñ Babacar Si daana wax ni radiyallahu anhu. radiyallahu anhu tiim nit. ku tiim nit wax ko. wax ko la nga xam lépp ne muy say. takk ko muy say jébbal ko soxna Baali. nee ñu jébbal ko soxna Baali mu joxal ñu ko sëñ Muntaxa. mu joxal du ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa su tegoo ci loxoom rek. su tegoo ci loxoom rek lamb la ñëpp. nee lamb na ñëpp lambaale ni ñun. lambaale na ñun suñu borom dafa wax ci alquran. nee sunu boroom dafa wax ci alxuraan idaa daxaltum isaa daxaltum buyuutan buyootan fasallimu fa sallimoo ala anfusikum ala anfusikum tahiyatan min inda allahi mubarakatan tayyibatan yàlla nee na. nee yàlla nee na sëñ Sidi Ahmed jógee ñëw Touba.
su sëñ Sidi Ahmed jógee ñëw Touba ne boppam la fay fekk kon su nuyoo boppam lay nuyu boppam fayaat ko ne wax bu xóot la fa tabarakallah nee na danga ko koy may rek neex moom loolu mbégte la ci moom soxna Bali te yow it Serigne Sidi Ahmed yow it mbégte la ci yow nee na ndax ñun de njabootu soxna Bali yëpp ñëpp seedeel nañu na soxna Bali Muntaxa ku bëgg lool Serigne Sidi Ahmed si la maa la ko wax de ku ko jox lool cër la ak wàccuwaay nee na ku ko sopp lool la waaye ñun njaboot gi yëpp mën nañoo waat ne Serigne Sidi Ahmed ku bëgg soxna Bali Muntaxa la nee na ku ko sopp la ku ko yéene la ku ko ñeewante la nee na loolu moo wàcc ba ci njaboot gi yëpp ba ci ñoom maam Alpha ñii nga xam ne boo ko gisee mook soxna Bali bu gisee Serigne Sidi Ahmed nee na day am mbégte lool ba tax na nee na du la bëgg a yeewi nee na jotaay bi yàgg na waaye loolu yëpp cofeel gi nga xam ne am na ko ci yow ak mbëggeel gi moo tax mu téye la fi booba ba tey nee na bu doon keneen la bu ñëwee mënoon na koo ñaanal jaxante mooy ay kàddu yeewi ko waaye moom nee na li ko gën a loon mooy yow soxna Bali moom moo nga toog Serigne Sidi Ahmed ba yeewi gan yi nga xam ne ñoo ne ci barab bi ba màggal gi jeex nee na loolu moo doon bëgg-bëggam waaye nee na xam na ne yërëm na la ci coono yi kon nag bu la teewee ñeenti waxtu wala juróomi waxtu bu dee sëriñ bi nag doy ngeen ci biir ak biti ñun amuñu payam tuuti nañ ci sant ko ki nga xam ne léppam ci loxoom la ne yàlla na nu wuutu fayal nu ko ci barke sunu maam ju tëdd fii muy soxna Jaara Buso ne barke sunu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñu ngi baalu bu baax di dellu di jégaluwaat ne sama sëriñ bu tedd bii muy sëñ Muudu Xabban Mbàkkeem sëriñ Fallilu ka baax ne ñëpp baax nañu di boroomi cër waaye sëñ Xabban nee na sànq la ne ku baax la diis gann kaar ne woyof tooy yëpp waaye teray Poroxaan ji ci kër soxna Bali ne tere la de ne amul ku nekkul ci saal bi te barkelu woo ci cere ji barkeelu ju ànd ak itte ne barkeelu ju ànd ak yitte la sama benn mbokk defoon ak benn mbokk dafa am lu ko mbokk mi daf ko woo mbokk mi daf koo woo am lu mu ko sant am lu mu ko sant mbokk ma def ko defin wu mat mbokk ma def ko defin wu mat mu ne ko waxuma man gi nga ko man mu ni waxuma man gi nga ko man waaye xereñ gi ci xereñ waaye xereñ gi ci xereñ booba jaaxle ne moo ma jaaxal waaye daal soxna si waaye soxna si alhamdulilah alhamdulilah ni ko sëñ Alpha waxe ni ko sëñ Alpha waxe njaboot gi tamit ñu ngi jëlaat ay cant ak ngërëm teg ko sa loxo njaboot gi ñu ngi jëlaat cant ak ngërëm teg ko sa loxo nga jottali ñu ko nga jottali nu ko nee ñu feddliwaat njaal ci moom ak responsabilité yi ko yàlla gàll nee te yàlla jaarale ko ci sang bu mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye nee teewul dañoo toog rek max ak délégation bu rëy ak teraanga yoo xam ni kenn mënu koo lim nee te teraanga kenn du ko nëbbu rawatina mu jóge ci sang bu baax nee teraanga dañ koy siiwal
boo weetee siiwal ko sa borom boo wetli ko sa biiri bokk jéebaane ko ba ñëpp dégg ko ne yal nañ ko yàlla fayal ne amul leen luñ ciy teg waaye li nga wax ci teelam ak mbébétam yëpp yàlla mottalil ko yàlla na ko yàlla mottali ci barke yonent ci barke yonent bi di yóbbante nuyu sëñ Abu di yóbbante nuyoo nag sëñ Aboum sëñ Fallou ak sëñ Abu bu sëñ Muntaka ak sëñ Abou bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci seen taxawaay ci seen taxawaay ak nañ fa fekkoon ak nañ fa fekkoon ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñ kenn fa tabarakallah fa tabarakallah ah sëñ si defe naa baax na de sëñ Sidi xanaa sëñ si nee ñu santal ko soxna sëñ Sidi nee ñu santal ko soxna si ne ba ci gàmmu jak saaw gii weesu ne xatoon na lool amoon na ngant ne goo xam ni sariya nangu na ko ndax bis boobu mi ngi tasee nelaw Serigne Dame Atta Mbacke yal na yàlla dolli leeram ndax fii mu toog nee na daf foo xam ne fii mu toog noppi da ciy gën a neex nee na ci wetu ndeyjoor Cheikhul Khadim ci wetu càmmoñ Seydi Hadji Malick nee na kon daal galas rek nee na sant rek lay def moo baax waay nee na ñii nga xam ne ñooy njabootam ñii nga xam ne soxna Bali sante na leen ko nee na moom it mat na seere ci ñoom neen seen laxasaay du jóg ci ñoom ba ci soxnaam si nga xam ne moom la àndal nee na mën na koo seere ci moom ci bitim réew ci defal gi nga xam ne soxna Bali koy defal ay jaam ca bitim réew nee na li ci gàttal daal Serigne Sidi Ahmed nee na nga ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi amiin nee na soxna Bali mii muy liggéeyloo yàgg Bali foo ko gis mu toog yittee jaam ñi rek moo ko fa bàyyi ñoom ñii toog mën nañoo seede ne soxna Bali du tëdd cib lal ñoom ñii mën nañ koo seere amul benn guddi gu muy tëdd lu dul ne day julli fajar ba noppi doo da tëdd ñoom ñii xam nañ ko lan lay def jaamu yàlla yittee jaam ñi dimbali jullit yi togg yi ñam di ko joxe saa su ne ci loolu la soxna Bali Mbacke Mountakha nekk dëgg la de walaay dëgg kon loola lépp mardi le 4 février nee na loolu yëpp mbégte la 2025 fii ci Porokhane ko soxna Bali nee na Mountakha kon ñun taalibe yi ci nañu cérémonie gën a góorgóorlu waat sëñ Sidi Ahmed si moo de xam ne ñëw fii suñu sëriñ yi de ku baax jàngal nañu bu baax ku sell ku yiw bëgg lu baax won nañu aw yoon xam nañ bu baax li dox suñu diggante ak ñoom ndax ñoom mbokk gi leen yàlla booleel ñoo ngi koy doxal bu baax a baax ñoom nee na forcé waaye dañoo laal rek reeruñu de Cheikh Diop yaa baax waay dañoo bëgg rek góor soxna si Bali nga kontaan moo tax ñu wax cere ji waaye ne sëñ Cheikh cere ji xëruñu ci Maam Alpha reer na bomb na cere ji nam ko bombeeg man cere ji moom xam naa ni cerewu na. nee na xam na ne daal cere ji cerewu na defe naa ni su ma fi jógee. defe naa bu ma fi jógee cere laay ndekkee. cere laay ndekkee moom laay añee. moom laay añee moom laay njëgandikoo. moom laay njëgandikoo moom laay reere. moom laay reere tey tey cey cere ji waaw waaw. cere ji cere na de. nee na cere ji cere lu de cere ji nee na loolu lépp mardi le 4 février nee na loolu yëpp mbégte la 2025 fii ci Porokhane ko soxna Bali nee na Mountakha kon ñun taalibe yi ci nañu cérémonie gën a góorgóorlu waat sëñ Sidi Ahmed si moo tey cere ji laa ilaaha illallaah am nga loolu yow Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul
وبخطيئتي